Rewmi 24 TV. dal leen ak jàmm dimanche 6 août 2023 Siré Sy def ay révélation yu doy waar jëmale ko ci ki nga xam ne moom mooy président Ousmane Sonko mi nga xam ne rek daal dinañ koy arrêté ci kaso boobu si biir xutaan mu daal di toll tey ci une semaine moom moomee di Ousmane Sonko amal ab grève de la faim bu métti nag boo xam ne jamono yi ma nga koy def ci prison ba kii di Siré Sy nag yëkkati ay kàddu jëmale ko ci xalifa général de Mouride Serigne Mountakha Mbacké kii di Siré Sy nag ma ngay xam ne Serigne Mountakha Mbacké ginnaaw rek ba nga xamee ne arrêté nañ Ousmane Sonko mu toll ci diirub semaine moom moomee di xalifa général yëgul woon benn yoon rek li nga xam ne am na kon Serigne Mountakha Mbacké yëgul ne arrêté nañ ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ki ko yëg rek mooy doomam bu ñuy wax Serigne Cheikh moom moomee mooy yëgal Serigne Mountakha Mbacké ne ko dañoo arrêté ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko waaye Serigne Mountakha yëgu ko woon révélation yooyu jóge ci Siré Sy moom rek moo xamle loolu di xam ne Ousmane Sonko daal bi ñu ko arrêté rek ba léegi kon Serigne Mountakha Mbacké yëgu ko woon moom muy di Siré Sy ma ngay sàkku ci kilifa diine yi di leen yëgal ne rek kii di Ousmane Sonko arrêté nañ ko te jamono yi daal dinay sonn lool ci prison si biir xutaan ndax ab grève de la faim la amal ñangul lekk benn yoon rek lu toll ci diiru une semaine mi ngi nii ci kaso ba moom moomee di Ousmane Sonko li ko waral nag mooy ak am yelleefam biñ ko xañ rek loolay waral mu daal di amal ab grève de la faim ci prison si biir xutaan kon daal Siré Sy ma ngay xam le ne Serigne Mountakha Mbacké yëgul rek benn yoon arrestation bi nga xam ne def nañ ko kii di président Ousmane Sonko.